Aboubacry officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. kon ku sàcc milliard dañ koo war a rey waaye ñi sàccagut nañu leen wóor ne ku ci sàcc ab milliard ñu bari xalaat nañ ne ku sàcc milliard dañ ko war a lewetal lewetal boo ko déggee mu yóbbu ko ci penc ma rey ko ndax lan daa ray ñu bari te yëg ma tënkat ko rey na ki nga xam ne daa war na faju te amut fu mu fajoo fi ko wéri gi daal na leen ak fa muy fajoo ji mat na juróom fukki kilomètre te sareet lay dugg ki nga xam ne aw mara ko rey ci àll bi loolu ëpp na ab teen ki nga xam ne it dañ ko bindal garab amut lu mu ko jëndee mu jàpp ci yàlla naa dem toog kër ga xaar yàlla it kookaa ko xañ mën naa bokk nekk ko xañ waaye ki nga xam ne it bu ëllëgee yàlla daf koy laaj noo déggee woon Muhammad xam naa ne fekkanti wu leen jamono sallallahu alayhi wa sallam mu ne man jàngaluñ ma ko woon de loolu it lu milliard ñàkk maanaam mën naa taxawal daara joo xam ne dana jàngal fukki nit yoo xam ne dañ am aw lay bu ëllëgee mu xañ leen ko denc ko waaye ki nga xam ne it junj naa ko léegi tam daw yaram lool te di seen gis ko koo xam ne dane bàyyiwuma sama kër dara njaboot gaa nga fa xamut ba mu fay jóge fu mu leen wax ne fa la jëm xamut fenn fu mu jëm day wër rek te it bu yorut dara lu ñu bale it bu demee xamut lu mu leen di wax xanaa def ni que Seydina Omar jugaloon ak i tànkam ba mu nekkee xalifatu al mu'min wala amirul mu'minin nag bokkut ak buurub jullit yi amirul mu'minin mooy ki jox jullit yi ndigal ak di leen tere da daan def bu toogee ba yàgg mu jug ak tànkam du doyaloo ñi ñëw di ko wax li xew ci dëkk bi benn bis mu romb génn kër goo xam ne gone ya ca biir kër ga ña nga dengoo ndoo seen yaay toog ak ñoom tiim cin di xam rek bu ndox mi demee bay ñéer mu dolli wàcc ko Seydina Omar jàdd fa ne ko gone yi lu ñuy jooy mu ne ko xiif rek mu ne ko du yaa ngi togg mu ne ko togguma dara ndox dong laa ci def di ko jaw bëgg seenum xel dal ku nelaw ma dem tërali ko rek mu ne ko yow xanaa xamu ni dëkk bi amirul mu'minin mi ngi fi mu ne ko kooku day defal kenn dara kooku daa am soxla ci nit ñi mu ne ko xam nga ko mu ne ko xawma ko de waaye dégg naa ko de amul kenn jare mu ne ko baax ba ma gis ko daal di dem këram la fa nekkoon lépp ci lu mën a jariñoo mu yanu moom ci boppam amirul mu'minin ku wutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak pas-pas bu rëy bi mu dugg ci lislaam bokk ci ñi daan bocc jaasi di xare ji bokk ci al-asharatul mubashshara bil janna yanu moom ci jëmmi boppam ja ñu yanu le ko mu ñëw ne ko am amirul mu'minin moo la ko jox te fekk mi ngi ci biir nit loolu yoon wu jub kocc la yoon wu jub kocc nga noonee te mi ngi ne gàññ ci réew mi ne gàññ ci dëkk bi kon ku sàcc milliard dañ koo war a rey ndax kooku mi ngi ne gàññ te duñ ci mas jot mukk ndax mag ngi denc te bu ñuy diñ ni sàcc te fekk mu sàcc ko noppi atte ko dana jafe ndax bala ma koo sàcc day wàcc fa mu koy yóbbu ba noppi waaye ñam koy jox te benn dof buy sàcc alal dugg ci kër jël la muy jël génn bind aw turam ci buntu kër bi wala ci télé bi boo dagay télé bi xamoo nii la jëm wala jëm mu bind aw turam ni fi laa jëm du am moo tax jullit yi nañuy xool ñi am lu bareek ñi ko amagul ñëpp l'islam day na sant ñuy wut tudd na jaay tudd na jënd waaye mépp métier moo xam ne dagan na l'islam digal na jullit mu def ko waaye na ca bàyyi walla xel dugal ca loo xam ne moomu ko ndax mën ngaa raw fii bëti nit ñi ba dootuñu la gis waaye kenn du raw yàlla